dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko critique yéene kaay mi daanaka xëy naka critiqué lu bëree bëri ci député yi nga xamante ni si jamono ji ñoom naka ñu ngi leen mandat de dépôt moo di député yi nga xamante ni si moo di député Pire dooroon soxna soosé foofee ca assemblée nationale fi na ni naka ñoo nga ca garde à vue ñoom naka ñoo ngay plaider li nga xamante ni moo di privilège nag de juridiction ndax jàpp na ne fi na ni naka ñoom dañoo amee li nga xamante ni moo di immunité parlementaire maanaam ab maalaanu kiilaar boo xamante ni moo lalu seen ndodd lu ñu mel naka moo tax daanaka booy xool lépp lañ leen laaj naka ñoom nangoo guñ cee yee yàbbi yi l'exécutif yéene kaay dikkaat ci grand oral bi nga xamante ni fii moo xewoon foofee ci assemblée nationale Amadou le duel naka parlementaire gagné naanaka naka jàkkaarloo bi nga xamante ni moom ko doon def ak député yi Amadou nag daanaka booy xool da koo gagné ndax la mu ca waroon a tontu la mu ca waroon a indi ay leeral la mu ca waroon a indi ci ab carnet de route loolu yéene kaay bi ne Amadou Ba doon na koo dem li des kay mooy fi mu ne nii naka waxtaane li nga xamante ni si moo di liggéey bi na war a def rek bu daal di koy teg askan wi daal di cee gis seen bopp motion de censure le gouvernement de Amadou Ba poussé nañ ko à la démission affaire Amy Ndiaye ñibbi encore des députés boo xamante ni si maître lañ leen en garde à vue maître Adama Tall di nga xamante ni si moo di avocat yooyu de député nag nee na lever immunité parlementaire mu fa war a nekk loo xamante ni si procédure normale lañ ko war a adopté waaye nag du rek da nga ñoo war a ñëw rek ne ko kirtib rek daal dee tëj bi bés bi le jour daal dina koy tijji nag force covid 19 rapport bi nga xamante ni si moo jógee nag ci cour des comptes ministre yoo xamante ni si tooyal nañ xep nag ci wàllum koppar yoo xamante ni si wàllum juuj njaaj da ci am daaj ngom naka ñaa moom admis na ab violation moo ngay sollicité nag ñu daal di koy jégal waaye itam cité na ay ministre boo xamante ni ku ci mel ni Matar Ba plus de 313 millions yoo xamante ni si dañ ko dal dee fay ñi nga xamante ni ñoo di membre du comité de gestion des épidémies maanaam loo xamante ni si bëri na ay njuuj njaaj leneen loo xamante ni yéenekaay bi di bés bi le jour xëy na seetikaat moo di censure du gouvernement Amadou Ba la motion de Yewwi n'emballe pas wàllu naka les députés naka yi nga xamante ni si moo di député Pire yooyu ne ci jamono ji ñoo nga ca kaafu garde à vue Sud Quotidien dikkaat ci gouvernance sobre vertueuse des deniers publics rendez-vous manqué boo xamante ni si Macky Sall am na ko yéenekaay bi ne fi mu ne ni nag Macky Sall dafa raté bu baax a baax kaar boobee ndax la mu doon woote ci wàllum joyanteeka jub yëpp daanaka booy xool naka loolee dara amul ci ndax fi mu ne nii lépp a jaxasoo njuuj njaaj geeka détournement mu ngi ne cooboy ci biir réew mi yéenekaay bi Sud Quotidien moo ko xëyee l'info yéenekaay dikkaat ci gestion force covid 19 naka bu ministère de la santé un pilotage à vue la ko yéenekaay bi tuddee ndax fi mu ne nii daanaka nag bëri na ci loo xamante ni si ay njuuj njaaj moo sa laxasi ci koppar yi nga xamante ni moom lañ yëkkati woon ngir rek jàppale ko askan wi loolee naka daanaka booy xool naka lu si bëri da cay lëndëm lii lëndëm ci xelu askan wi boobu ak léegi leeragu kay mooy wàllum candidature Macky Sall ci atum 2024 Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci kàddu Macky Sall nee na bu ma waree wax damay wax bu ma waree décider dinaa ko décider te loolee moom ci moom rek lay aju léegi ko ci la yéenekaay ci la xëyee nag nee na Macky Sall naka ci troisième mandat bi naka ak entretien boo xamante ni ci am na ko ak suñuy naataango yu faree ca New York Times naka la mu ca xamle mooy bu dee danaa doon candidat loolee moom ab dogalam la ci moom lay aju bu ci waree wax dina ci wax nee na naka il est clair naka tey jii moom débat juridique bi dina taxaw waaye naka moom bu waree décider dina ko def ngir indi ci ay leeral rek jëm ci askanu Sénégal nee na naka normal nañu ko critiquer ci li nga xamante ni moo di action politique am waaye itam li nga xamante ni si moo di liggéeyu président bu loolu moom nangul na ko ñëpp enquête yéenekaay naka xëy fësal ki nga xamante ni si moo di nataalu Pape Alé Niang Adji Sarr naka Ousmane Diagne Papito Kara ak ñeneen ñu mel ni moom nag si jamono ji loolee tax naka yéenekaay bi xëy na ni justice Sénégal moom dafay sàmmale bu baax a baax ndax si jamono ji daanaka booy xool naka mbirum yoon moom Sénégal jaxasoo na lool booba ak léegi naka mbirum yoon naka liñ koy ngawtee bëri na di jàpp ay nit di tëj rek te boobu ak léegi amagul ci benn solution boo xamante ni si gisagum nañu ko ci naa ne duñ ko ci gaaw a gisoo yéenekaay bi dikkaat nag ci nga xamante ni si moo di Amadou Hott yéenekaay boobu ne Amadou Hott naka delluwaat na moo féewfee ca BAD naka di Banque africaine de développement ndax dañu ko faa nommé li nga xamante ni si moo di naka conseil spécial tàggat yaram wax ci final bi nar a dox naka ci diggante France nag ak ki nga xamante ni si moo di Maroc nag mu di final boo xamante ni lu ne mun na cee xew ndax Maroc boobee naka bàyyiwul dara te moom Maroc moomee bëgg naa bind naka taarixam ci wàllum football coupe du monde ngir rek a nekk guleet naka muy dem ci li nga xamante ni si moo di final di coupe du monde muy am nag ci réewum Afrique vive les Marocains ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg